أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ñoo ngi nuyu mbokk jullit yëpp di leen ñaanal yàlla subhanahu wa taala yàlla nangul ñu sunu jaamu yàlla lépp lu ci rëcc yàlla ñu ko yàlla subhanahu wa taala jéggal su ko defee rek ñu ñëwaat ci Al Khalifa TV di ñaan mbokk yi rek ñu gën a abonné ci chaîne bi tey ñu ñëw xadisul yawm tey ñu ñëw ci xadisul Abdurrahman ibnul Yazid waaw mu jëlee ko ci Abdullahi ibnu Mas'ud mi asar soo ko déggee mooy waxu saxaaba xadis mooy waxu yent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xadis tamit dafa bëri ay nii tamit am na xadisul qudsiyu mooy xadis boo xamante ne yonte yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak yàlla subhanahu wa taala la loolu wala bu dee xadis wala wax yu yonte yàlla sallallahu alayhi wa sallam loolu loolu moo wuteex la alxuraanul karim Jibril moo koy jëlee si yàlla subhanahu wa taala ñëw indi ko jox ko yonte yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo jox ko saxaaba yi waaye waxu yonte yàlla sallallahu alayhi wa sallam mooy xadis wala yonte sallallahu alayhi wa sallam wax bi mu wax ak yàlla subhanahu wa taala amul benn intermédiaire ak kenn waaye nag waxu saxaaba nag asar lañ koy wax nag loolu asar la kon su ko defee rek xam naa si loolu la ñuy ñëw incha allah mu doon mbir bu am solo di wax si wàllu al toppe koo xamante ne day topp nit rek waaw topp nit rek moom dafa gumba rek topp nit ki rek gumba tëxlu xoolul dara si la nga xamante ne kooku si lu baax la nekk wala si bon wala moo ngi si lu bon nit ki boo koy topp su demee ba lay ndara dugal si alkande na bàyyi ka fa taxaw waaye ndeg topp ka rek di dem rek waaw moom si loolu la ñëw incha allah mu jëlee ko si xadis bi ñu jëlee ko si Abdurrahman ibnu Yazid mu ne qaala Abdullahi ibnul Mas'ud radiyallahu anhu mu ne laa yakunanna ahadakum immaatan qaalu wamal immaatu ya aba abdirahman qaala yaqulu ana ma annaasi in ihtadaytu wa in dallu dalaltu alaa la yuwattinanna ahadukum nafsahu ala in kafara annaasu allaa yakfura mu ne moom ibnu Mas'ud radiyallahu anhu mu ne laa yakunanna bul nekk ahadakum kenn ci yéen imma atoon mooy al toppe gis na moom dafa dëgëral wax ji bi muy wax comme nit ki misaal ne waxa nit ki nekk jugal xam nga boobu wax ji dafa dal waaye booy wax nit ki nekk ay jugal wax ju am doole wax joo xamante ne bokkul ak ne waxa nit ki rek naa kaa jugal xam nga kooku ñaari wax jooju bokkul waaye kii nag bi muy ñëw dafa utiliser nuunu tawkiid saqiila mooy pour dëgëral wax ji waa laa yakunanna waaw bu leen nekk ahadakum kenn ci yéen imma atan al toppe xaalu ñu ne ko wamal imma atu la mooy al toppe yaa Abdurrahman yow Abdurrahman mu ne xaala yaqulu wax na ana ma an naasi comme nit ki rek ne man maa yax niti rek waaye in ihtadu suñu jubee ihtadaytu ma daal di jub man maay ànd ak nit rek su jubee ma jub wa in dallu dalaltu waaye suñu réeree rek ma ànd ak ñoom réer wala suñu sànkoo ma sànku waaw koo xamante ne moom day topp nit rek wala muy jël topp benn sëriñ boo xamante ne moom nee na sëriñ bi la topp rek sëriñ bi su jubee moom mu jub si sëriñ bi dëngee wala sëriñ bi sànkoo moom mu sànku mu ne ala layu watti nan na lu tere kenn si yéen dëggal boppam lu tere kenn ci yéen waaw ahadukum nafsuhu dëggal boppam ala in kafaran naasi su nit yi weddee ñoom ñëpp suñu weddee ala an la yakfur moom du weddi man lu tere kenn ci yéen dëggal boppam waaw su nit yi weddee rek moom du weddi waaw loolu la koy may rek mooy nit ki ràññee xam la mooy war a nit ki ràññee la mooy war a nit ki xam mooy lan mooy nit ki dafa war a jàng waaw dafa war a jàng soo jàngee ba xam mooy tere lii bañ la dal moo tax borom Laxdari dafa ne woon wala yaxillu lahu
an yafala fi'lan hatta ya'lama hukmallahi fiihi gis na mu ne du dagan wala yaxillu lahu du dagan ñeel an yafala na jëf fi'lan jëf ab jëf hatta ya'lama sa xamoo hukmallahi fiihi atte yàlla subhanahu wa taala na ana nit ki mu nekk di def ay bidaa wala muy def nekk su dul noonu yow jéemoo xamoo dara si moom li muy def du jaadu na ànd ak moom topp ko si loolu yow dafa war a li njëkk si yow mooy lan mooy na xam wala bu dul loolu sax wa yasalul ulama yi na dem laaj borom xam-xam wala lan wa yaqtadiya bil muttaina bi sunnati rasulillah sallallahu alayhi wasallam wala na dem roy ka nga xamante ne dafa topp yoonu yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy kan koo xamante ne yoon bu jubbi la toppa waaw mooy allazi yadullu ala taatillahi koo xam ne da lay diggal na topp yàlla subhanahu wa taala wa yuhadhiruna min ittibaai shayatin kooku di la moytuloo na topp la nga xam ne mooy seetaane moo tax la moo la may loolu nit ki dafa war a jàng nit ki dafa war a xam moo tax yàlla wax ne fasalu ahlal zikri in kuntum la taalamun laaj leen borom xam-xam yi soo leen xamul waaye nit ki du ànd ak nit ki di dox rek tëx gumba tëx lu ne lu waa yi def rek noonu la wala lu mbooloo bi def rek man mbooloo bi laa àndal lu def rek noonu la déedéet moo tax ñu def joxe benn misaal rek si Seydi Hadji Malick radiyallahu taala anhu ala moom dafa mas a toogaax njabootam yi bu mu toogaax ñoom benn mu laaj ne leen de man de su ma jékki-jékkoon ne leen bàyyi leen julli am na moo tax kilifa dafa war a di tester njabootam parce que am na ñoo xamante dañuy topp kilifa gëm ko ba tollu dimension moom de yaakaar ne kilifa bi du juum waaw dañu war a xam ne ñin topp ay nit leen par des fois dañuy juum waaye yaakaar ne si kilifa du juum mukk loolu mooy tax ñu bari nekk si erreur mu ne leen ndax man su ma jékki-jékki woon ne leen bàyyi leen julli loolu la ñuy def ñu nekk Seydi Hadji Malick kon ñu ñaanal la yàlla xam ne sa xel moo taxandikoo rek yow rek waaw pour ñaanal la yàlla pour sa xel dellu si mu ne alhamdulilah rabbil alamin waaw moo tax nit ki balaa ngay dem bàyyi fi njaboot yu mat njaboot kon su ko defee rek kon bu nekk al toppe di topp nit ki di dem rek bañ a àndax suñu xel mooy lan li lay may loolu mooy na dem jàngi kon liy njëkk si lan mukallaf mooy dafa war a dem jàngi waaw su ko defee rek xam naa foofu la ñuy yemale mooy gudd di jégalu ñëpp wasalaamualeykum wa rahmatullah